kon nee naa fii fi baax mbala ak Souleymane nee naa la man la xale di topp waaye ma Souleymane rek laay topp barki Serigne Bamba Mbacké nee naa la lu fi see Souleymane la ndeysaan déggal loolu waaw Souleymane ñu jëm ci gannaaw ko ndeysaan am na ñoo xam ne dañuy xaar bu leen neexee tey ñu ñëw bu leen neexee suba du ñëw ndeysaan Souleymane ñu jëm ci gannaaw combat bi ndeysaan boo xoolee tey lamb tey ji xaw naa wéet ndeysaan gaa yaakaaruñ ko woon sax yëm rek Sali combat bu doy waar ngay gis combat bu yéeme ndax ñaari xale yi Souleymane jëlama lim kay danoo bëggante yére bu rouge la ñaari jëlama yére bu rouge la ndeysaan bari solo lu muy dugg bëgg a bëreen ñii la solo ba muy ñëw kooku la Cheikh Bary soo xale ne foko fel na ko ay ma xoolal ma lii bu doy waar ngay gis nee naa la lamb lii mooy lamb ndax ki nga xamante ni mooy appliqué dafa dugg fële di Jali Birama Thior ñu jox ko fa Baye Tafatine delloo avance ba xale bii di Cheikh Bary ñëw jël avance bi di bëre ak moom kon ki nga xamante ne mooy appliqué du nangu xale bi daan ko day bañ te ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jóge dañuy bëgg a confirmer seen support kenn ki ñoom ñaar bokk dëkk kenn ki ñoom ñaar bokk ñaari bëre may bëre ñaari mbërë bëre ndeysaan kon nga maandu rek day ñu doxal mag Souleymane day ñu doxal kii sunu mbokk njàmbur la 100% sunu entreprise la ne waaye sport bi dama bokk ak moom dëkk Sam-Sam mu nekk xale bu yaru xale bu baax Cheikh Bary mooy sport bu tollee fii nag da ngay xam ne sport rek ñoom dañ comprendre bokk bàyyi que le maire gagne nee naa la ndam li génnu Sénégal Souleymane nee naa la star mu lamb lii may star mu lamb lii bu ñu ko kenn xañ ñun lii la ñu am moom lañ bëgg moom lañ ciitaroo muy lamb ndeysaan oxo grand combat bi ngi noonu ndeysaan kenn ku ne yaa ngi def seen dernier débat de ñu ngi ci nag dernier combat bi ñu ngi ci cëppaandaw gi ñu ngi ci grand combat bi ndeysaan li ñëpp doon waxtaane ay weer des ci ba mu yàgg ay semaine des ci ay jour des ci ba tey ay minute des ci mbokk yi diggante xale bi nga xamante ni mooy appliqué xale benn paraak mbooloo bi xale njàmbur bi doomu yëmbal bi waaye xale bi nga xamante ni mooy Cheikh Bary écurie Jali Birama Thior doomu jàmm gën bi doomu Sicap Mbao bi doomu Sam-Sam bi oh Cheikh Bary mbokk yi arbitre baa ngi noonu di leen xool wàllum teen la ku ñëw ci pind bi ngay yam ndeysaan ñu waroon a am Balende ak Zambala waaye bi nu am neex na combat bu nar a neex la mbokk yi di leen wax ne rek ngeen abonné ci chaîne bi arbitre bi sifflé na mbokk yi Cheikh Bary appliqué Cheikh Bary moom appliqué moonu wan ginnaaw mbokk yi Cheikh Bary lanu jàkkaar lool mbokk yi muy combat bu nar a neex combat bu doy waar ndeysaan xale bi nga xamante ne mooy Cheikh Bary léegi nee na danañu xeex danañu bëre waaye xale yi boo gisee seen lewaatoo xam ni loolu lanu nar xeex bëre lanu nar mbokk attention Cheikh cokkaas na léegi Cheikh cokkaas na léegi Cheikh cokkaas na léegi appliqué tibb na suuf appliqué tibb na suuf léegi Cheikh Bary appliqué combat bu nar a neex combat bu am solo ci ndokkeel rek ndeysaan manager yi nga xamante ni ndeysaan ay bis bi seen bis la ñoom ñoo ko organisé ku ci mel na Matar Ndiaye ñu koy nuyu oh attention Cheikh Bary jokkaas na léegi Cheikh jokkaas na léegi xale bi reposé jokkaas na léegi appliqué dóor na léegi waaye dalul ñaari xale yi ku ci nekk da ngaa jóge ci victoire da say mbokk dañ laa yab Cheikh jokkaas na léegi droite waaye loolu du dóor appliqué mu mel na moom dafa bëgg a jàpp appliqué dóor bi sori na coup boobu sori na
am naa yaakaar ne benn cong lay doon appliqué mbokk yi appliqué Cheikh Bary fàttali ne appliqué moo nekk ci écurie benn baraak mbooloo ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Bary mbokk yi moo nekk écurie Jali Birama Thior ndeysaan leen wax ne rek ndeysaan arbitre bi àtte na leen nee na leen ñu bëre waaye ñaari xale yi di bëre oh arbitre suuf la war na ko gi appliqué Cheikh Bary appliqué doon na jéem a jël tànk appliqué loolu wóorul mën nga cee jógee sa combat yàq attention jàppante na waaye xale bi nga xam ne jéem na ko jàpp mais Cheikh Bary nanguwul jàppante bi Cheikh Bary xeex bee ko gën a arrangé appliqué door na Cheikh Bary appliqué attention coup yooyu ngay sànni nga Cheikh mi ngi wut pour door appliqué Cheikh Bary ndeysaan walaay ndeysaan njaga waaye ay chaînes yu am solo lañ ndeysaan attention ñoom ñaar ñi ngi xeex xeex bi baaxul ñoom ñaar ñëpp seen xeex ñorul jël na tànk ba dal na ko la ilaha illallah da ko sàcc jël tànk bi daan ko jël bu rëy bu amul benn weran attention appliqué woho Souleymane xale bi def na jaloore moom appliqué def na jaloore ju rëy gis nga ko noonu nan ko bàyyi xel ndaanaan la te dafa am expérience ci làmb nan ko bàyyi xel bu baax a baax moom appliqué ndaanaan la nan ko bàyyi xel ndax xale bi expérience lay bëre merci alhamdulilah rabbil alamin santaat yàlla bu baax julli si yonent bi santaat sama ñaari waajur santaat waa kër Cheikh Cheikh Abdou ak waa kër Maam Rawaan Ngom lamb ji wóor na alxuraan maa ngi sant sama ménager Matar Ndiaye bu baax mais lamb ji bañ ko jàppee gars yi affaire yi dana am doom ak affaire moo tax affaire mu kale lu bëri ñu dernier moment dama supporter yi xaaj bi ñëwuñu dama am gerte sax mais lii ñun lii yëpp lañuy bi ñoo bëgg laa ma ñu am ba àjjuma lañ jeudi la ñëwoon day am ci yéen loolu ci réew mi la ci réew mi la waaw amiin mais combat bi ngeen ci combat benn cong la mu jeex waaw non man ñii signature bi loolu laa ko waxoon ñii duñ samay adversaire lamb ji si lu mu ko wékkoon si gàllaaj moom Bary si gàllaaj la ko wékkoon fu ne dugg na ko si àll bi chaque jour fu mu dugg ñu wax ma fu mu dugg wax ma lépp mais entraînement ba wóor entraîné ba wóor kongu la ñuy def ñaan lu suñu yaram ba kenn duñu mën a jàpp lu si def yaa koy mottali si biir géew bi menam cong mu jeex menam cong ma non ñii du maag ñoom du maag ñi dama ko doon juumloo rek woo ko si xeex bi mais xeexloo wuñ ma sax ñaata combat bi mooy 7 combat benn defet soxu bu ndaw moo ma daal kese ren def naa 3 combats 3 victoires macha allah billahi wallahi merci waay di leen jaajëfal yéen ñëpp appliqué li nga bëre mbay waa gis nga bëre bu rëy mbay daan jël bu rëy mbay loolu lañ am waaye combat day xeex ak yow la ñëpp wax day xeex ak yow damay ñëw rek wuyu ko si xeex bi mu yaakaar ne xeex bi la ma wàcc ko fa nag juumloo ko lamb ji lii kese la mënoon demee waay yow 7 combats la am benn defet sox bu ndaw moo ma daan Petit Lo da doon wiiriloo jël na Jackson mais maa ngi koy xaar bu bëree ba pare ma jël ko booy ay ragal lañ ba nañ bàyyi wut yoon bi Matar Ndiaye mooy sama ménager maa ngi bàyyi léppam si loxoom waaw